ما قال لي التفسير والتكريم أعطيتني ما القلب أنسى كلما لا لنقول محوط الظلمات أرأني ما له كفوا أحد ما لغيري ذاق كل من جحد أكرمني أسأله كون بي مفيدا خالق يا حي يا قيوم صل بسلام على الذي جاء بأحسن عليكم Mawar ibn Serigne Sam moom maam si Anta borom gaawaan borom gërëm ak ngërëm rakki Bambay jaamam ci la dugg si ànd ak Baay Faal yëpp ñu ngi ñaan ñëpp ñu jël place bu kenn génn tànt bi bu leen génn tànt bi mën nga daaneel mën nga daaneel su ma leen ko joxoon rek yàq jërëjëf parce que suñu mbokk maa ñu ngi lay ziara di lay jëfandikoo sëñ Saalum Samb jërëjëf ci dal gi yàkkamti woo te yàgg nga fi waaye nag jar na ko mbokk yi dañu bëgg ñépp dugg si ci tànt bi du ngeen def guddi bu toll nii am daye bu toll nii ngeen ñëw ba fii muy nuru leneen ne ñépp dugg si ci tànt bi ñu tàmbali programme bi Baye Mondi jërëjëf Thierno Alassane jërëjëf asalaamaaleykum sëriñ bi ñu ngi nuyu ñëpp di la ziar di leen xamal ni rek délégation bi nga xam ni mooy monsieur le maire Babacar Mbengue yegg si na léegi sunu doyen Mafa Niang jiite ko ak seen contribution ci bis bi nganta waral waaye nee na xolam ak xelam ak lépp mi ngi ci jotaay bu monsieur le maire nee moo jël lii di enveloppe bi jox ko daayira bi te rafetlu seen taxawaay ndax nag discipline bi yëpp ko sëriñ bi Mbàkke ñu ngi lay ziar di bëgg a waxtaane rek ngir nag déggale ko góor yu tedd yu baax yi mooy sëñ Sidi Muxtaar ñu gën koo xamee ci maam si Anta Mbàkke borom gaawaan borom dërëm ak ngërëm ne mi ngi gane àddina ca Poroxaan ca 1867
kuy way juróom tafsir Mor Anta muy ku bëggoon alxuraan sa maam muy ku bëggoon Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul magam ji waaye ku guddoon fan la maam Cheikh Anta dafa xeesoon pecc sëñ Maodo Mbacke nga xees pecc ci loolu lépp nag moom lañ tudde woon l'argentier de Cheikh. Il fut l'homme le plus riche du pays. Il fut l'homme le plus riche du Sénégal. sa maam waaye daal am boobu ci diini ji rek la ko def ci yoon wi rek la ko def ba mu jeex tàkk. En 1928 ku ne fàttali bu na ajam ga ma ngay dem nag di def xajjal bayt ànd ak kan Serigne Fallou Mbacke mi nga xam ne mooy Serigne Touba ànd ak sëñ Mbacke Bousso ànd ak sëñ Moulay Bousso ànd ak sëñ Atta yaakaar ak nag ay taalibeem yu bari yoo xam ni mën nañ caa lim sëñ Modou Ndiaye Diop Ibrahima Dia sëñ Mayoro Fall ak Cheikh ko defee moom nag yoon woowu yëpp ci alali boppam ak Makka ak la ca war nga jël délégation bu toll noonu kenn laalu ca sa jiba moom moo ko financé lépp ci poosam ñuy escale France muy finance ñuy escale Caire muy finance ba ñu dem ajjal baytillaahil haram Seydina Muhammad muy finance kookoy maam Cheikh Anta bi ñuy defar raay bi Ndakaaru mu jële ko Ndakaaru jëme Touba dafa ni mètre bu nekk dinaa ci teg dërëmu mburu kooku nag fa tabarakallahu mooy maamu jëmm ji toog dama dégg léegi Serigne Saliou ni ko Baye Mody li ma jege taxul de waaye daal daayira bi na meloon ak ni mel léegi wute na lool samedi lañ ko daan def mu jigi ay xeex a koy tas mu indi ko guddi àjjuma di ko tas minuit mooy quart ni leen kenn du fi tox ni leen ñëppay nuróole ay koddaay ni leen liggéey mooy jariñu taalibe kon ngañ dem ba jërëjëf mu daal ma koy lom te muy nit ku baax nag te bëgg sëñ Tuubaa te la ca moom rek mooy ci yow ndax kenn leen meññi muy Serigne Sam Mbacké Darou Salam kon yal na yàlla yàggal ko fi yàggal la fi ak mbooleem njabootug sëñ Sam mbooleem njabootug sëñ Gaawaan di ziyaara bu baax imaam Ba mi nga xam ni sama waajur weeg may nuyoo léegi moom léegi bàyyi Modou Dioum di la jox cër bu baax yaa imaam imaam doy na cër ci lislaam imaam doy na daraja ci lislaam ci ku xam dara yonent bi la yàlla yónni woon ci jaam ñi waaye diirub liñ koy gis te muy man mooy imaam Cheikh Ahmadou Bamba la nu yaakaar nun tey jii ak bu ëllëgee lu nu xam ci yàlla mooma te diirub liñ koy gis mooy imaam samedi la wax ni ba gàmmu ga na leen aafe di jiite ci ma daa taxaw na fi aafe taxaw gersu ko ni ko mut ñang parce que sëñ Ahmadou Muxtaar ñang lañ ko tudde ma sañcoon aafe sëñ aafe nag ak sëñ Gaawaan maami kii toog ñoo bokk ñaari waajur moom mu tudd Ahmadul Muxtaar mag ja tudd Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti sëñ Mbacké Antaay seen mag
ku ñuy wax soxna Faati Anta lan bokkal ci jigéen mooy way juru Serigne Mor Fati Touré Madina. xutba wam sa sin bi ngay dégg ñu ni Sëñ Tuubaa moo ko def wam sa sin samedi jooju bi Sëñ Tuubaa waxee loolu li ñu mujj a dégg ci làmmiñam mooy sëñ Afe mais jiite ba gàmmu gaaw la ko wax. dibéer altine gis nañ mu taw mu jokki barab jàll ci kees boo xamante si nii néeg booba Cheikh Ibrahima Fall la ko defar loo woon foofee lañ ko fekk ca ngoonu talaata ga jébbal ko boromam guddik àllarba sallallahu alayhi wa sallam altine la Sëñ Tuubaa dem daani roog yonent bi lépp dafa wax ni billaahi wallahi tallaahi Sëñ Tuubaa wax xayaati wa mamaati wa xarakaati wa sakanaati maa sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noonu la biram demee gis nga bi muy mujj a génn boo xam ni tubaab bi ci la ko mujj a woowee bi muy dem daa def na yonent bi defoon keroog ba muy mujj ci jàkkaam bi sëñ Gaawaan maam yi kii la lonk ci càmmoñ bi lonk sëñ Modou Moustapha ci ndeyjoor dox dugg ci bureau bi keroog la ko tubaab bi wax ni suñu kilifa ga ca tugal nee na sant na la gërëm na la mu ni ko nee ko sant na ko santul gërëm na ko gërëm keroog bu ñu jëlee croix légion d'honneur di ko takkal borom Tuubaa dañuy garaat bu ma soxla yàllaa koy takkale Seydina Muhammad bi mu nee na Babacar jiite leen te Babacar kàbbar julli ga yeggul ñaari bokk yu ko jegee ni ko Sëñ Gaawaan ak Cheikh Moustapha jegee rek la njool Makka woo lonku di teg tànk di wax kallaa iza balagati taraqi wa qiila marrah wa dhanna annahu al-firaqu wa iltafati saaqu bi saaqi ila rabbika yawma idhin al-masaaq bu ko waxee teg beneen tànk Sëñ Tuubaa daa doon yonent xarfan bi xarfi altine lañ mujj gisu tànkam gisuñ jëmmam nag waaye xam nañ ni moo génne fii dugg fii yor yoru altine booba Asraïl ñëwoon ci Seydina Muhammad te yor yor booba la ñëw ci borom Tuubaa kon imaam ñoo ngi lay jox cër bu baax imaam mooy ki méngoo mbirum jullit yi imaam fonction wu sama borom la yor bu gaa yi jullee ndoog moom suba bu leen neexee dem fu leen neex waaye moom tisbaar a tax am na foofu mënut a soree noona bu gaa yi jullee ndoog moom tisbaar ñooy génnandoo jàkka ji waaye fu leen neex dem waaye takkusaan a tax am na foofu imaam mënu faa yegg bu ñu jullee ndoog moom takkusaan ku génn fu la neex dem waaye imaam mënta sori ndax timis diggante timis ak gee xam ngeen ko te bu gee jotee journée jeex na kon fonction wu sans borom ci la imaam ne ñoo ngi lay jox cër bu baax kuy dundal lislaam rek war ngaa wekk imaam war nga koo waggar ndax fonction wu borom bi la yor ñoo ngi ñaan yàlla nga gudd fan téwe bi xurmati rasulillah barki seexul xaddiim mooy nuyu suma way jur bu baax wi nga dendal di bàyyi moo di jum bu fekkee li sëñ Tamsir doon wax moom laa doxal suma ndijaay la ndax suma ay ndijaay ñoom la bokkaloon màggandoo fii samay magi yaay waaye mu dolli ci suma aawo moom mii moo ko jur kon am na ci man ñaari cër sama nijaay la ndax maam Mbanga Fall mii kiy tudd moo jur sama waajur wax naa ko sëñ Mbàkke Caam léegi ci oto bi ak sëñ Makumba ni leen fii la suma yaay juddoo suma waajur wu jigéen ci fii ci biir dëkk bii la juddoo la gën a jamono léeg-léeg sax gaa yi di werante ndax ni yow moom mënoo dëkk Ndakaaru nii nga mel ci sëñ Tuubaa li nga ci xam mënoo dëkk Ndakaaru may leen sama waajur sax fi la juddoo waxuma la loolu sëñ Tuubaa dara tëwul sëñ Tuubaa la dara tëwul waaye man sama waajur wu jigéen sax Dakar la juddoo kilifa yu bari nag mënuñoo nangu ni Dakaaru laa dëkk waaye sëñ Tuubaa mën a dimbilee moom bu fekkee xam nga ko rek mën naa def ku ko neex nu ko neex
Baye Modou yàlla na yàlla bàyyi la nga gunge njaboot gi ba ca kanam ci barke maam Cheikh Anta borom gaawaan ñoo ngi lay ñaanal saa su nekk wér ak gudd fan ndax ñu mel ni yow dañuy dalal xelum xale wala fi ñooy wax ni ndaw yàqu barmool la lu duuf ra tax ay ndaw lanu te suñ saa bu ñu jotaayoo ak yow rek dégg baat bu ñu dolli ko kon yow da nga fee war a yàgg ndax wa amam ma yanfa'u naasa fa yamkusu fil ardi yàlla na fi yàgg jub ci sa njaboot lanu bokk ñaari yoon ñuy nuyu bu baax sëñ Tamsir Njaay mii sëñ Mansour Njaay mii yoroon kàddu bi di nit ku yiw ku baax ku bëgg lu baax saa bu kàddoom jógee lu baax ngay dégg te yàlla waxoon waxulu linnaasi husnan loolu mooy profession moom xanaa xamoo ku wax ci nit lu ñaaw ku nekk mooy nga yàlla xam nga lu tax moom wax leen lu baax la wax te yàlla nee na ku ni waaye yéefar nga yàlla nee na ku ni waaye yéefar nga wax yépp la ñuy contesté ba mu des wax yàlla yàlla nee na kenn du ni waaye te yàlla wax leen ci nit ñi lu baax ku wax la neen rek mooy nga yàlla am na xaddis bu gaa yi di waxtaane sax man léeg-léeg ni ma koy firéeg ni ko gaa yi di firee du bokk dañoo wax ni njool Màkka moo wax ni man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yaqul xayran aw li yasmut gaa yi di ko firee ni yonent bi nee na ku gëm yàlla dem bis penci waxal lu baax wala nga noppi man waxuma loolu de man li ma wax mooy waxal lu baax te noppi munoo ñàkk a wax nit mënut a ñàkk a wax di kon waxal lu baax te noppi waaye wala nga noppi moom nit mënut a sax ci noppi kon bu demee bay wax na wax lu baax rek man noonu lay firee xadis boobu wax lu baax te noppi suñ moon sóor yàlla na yàlla dëgëral la yàlla na yàlla bàyyi waa dëkk bi ku baax ci dëkk bi nga ku fi am njariñ nga ndax saabu lu mel nii amee ki koy taxawu séddale ko ba mu rafet te kenn du mer kooka amal na njariñ waa gox ba te xew yi mënuñoo ñàkk ngénte du mën a ñàkk ak takk du mën a ñàkk dëj du mën a ñàkk mook doomu aadama yee ànd koo xam ni yu mel noonu lenn lu ci am mu taxaw ci biir nit ñi rafetal ko ba mu rafet mënut a ñàkk ci nit ñi yàlla nga fi yàgg suñ Makumba Ñang suma mag ju baax yi nga dendal maa ngi koy nuyu bu baax di ko bégee moo xale yi mu àndal bu baax la suma mag la yu baax suma xarit la tamit loolu yàlla moo ko def suma xarit la suñ Mbàkke Caam yi nga xam ne ñoo ànd bi ñuy ñëw mag moom maa ngi koy nuyu di nuyu délégation monsieur le maire leen ñaanal seen yéene ci gox bi yàlla yàlla yeggale ko di nuyu nag waa daayira bi di ko teg ci loxol Ngañ Demba bii ma dégg di ko ñaanal yàlla moo xale yi mu àndal yàlla na nu dajeeg ngërëmul maam Cheikh Anta murit bu doful ngërëmul sëñ bi nga war a ñaan yàlla yàlla na ngeen am ngërëm lii sëñ Mansour doon wax ci moom ma dégg nii sama jëmm rek laa koy xool mook suma soxna noo bokk way jur waaye moom xelam demul ci loolu moom sëriñ bu mag bi rek lay xool ci man suñu dajee nuyoo beeg jëflante beeg wax ci yëpp ci sëriñ bi la koy doxal doxalul suma diggante ak moom ni kii suma goro la wala sama mag la yor non non sëriñ bi lay doxal ci suma diggante ak moom ñun nag yàlla moo ñu dimbali dañuy jëflanteeg nit kenn du ko xam waaye ñun ci nit ñi rek la ñuy dugg bis bu yàlla sàkk mbooloo mu toll nii wër nu mbaa mu ko ëpp ñu wax ba convaincre leen buñ noppee kenn ku ne bëgg a séq ak ñun relation am ak ñun alaaxa kon xam nañ dara ci nit nag kenn du ko xam waaye lu nit ñëwee rek ñun xam nañ ni nii la ñëwee moom nii bu ñu nuyoo bu saafonte rek li ñuy yëg ci suñu bopp mooy kii sëñ bi la xoolul lenn lu nu bokk te bu xoolal leneen nit ñu nangul ko ndax ak bokk yàllaa koy dogal te fam ko sose du fii ak bokk yàllaa koy dogal bu fekkoon yàlla bu ko defee Cheikh Amadou Bamba day fuug suuf si ba mu doonub jal
mu lal ko ni ko fii ngay toog ñu moom mu càpp nu ñu waxtaan. sëñ bi nag yàllaa defoon mu mën lu benn nit mënul, mooy moom lu dul jotaayu julli day càppun. bi toog neexee la ko Cheikh Amadou Bamba jaay yàlla. bi toog neexee rek la ko borom Tuubaa jaay yàlla. moom lu dul jotaayu julli da daa càppunu. njàngale yi ngay dégg ñu naan daa tomb ñetti tomb day càppunu lonk loxo bi tomb jàngale yàlla. te càppunu waxuma la mag waaye gone gu ko def sax kanam bu yàggee lim man nit mënu ko mag Sëñ Gaawaan ñu bëgg waa saafonte bi de baax na trop, saafonte bi baax na trop, waaye waxtaan wi mënta doon lu yàgg bëgg nañ ñu déglu ko. ndax bu doon benn baat sax xëy na mu am ci njariñ. wax Sëriñ Tuubaa nee na yëngu-yëngu bi lu mu bari boo déggee Sëriñ Tuubaa nee na da ngaa war a def tekk, ndax kooka ay waxam njariñ lay jur àdduna ak alaaxira. te daayira bi di ay ndaw yu jóg jublu sëriñ bi, seen bëgg gépp di sëriñ bi. xam nga kan leen sauvé? Tuubaa. Sëriñ Tuubaa bu nekkee sa xol rek ci la sauvé. waaye nga xam ne la bëgg nga jaar. kul ne maa naxal jalilu, lépp loo xam ne sa borom da koo tere na nga ko teet. wasix na nga teg sa tànk bi ma jaa bihi rasulu ci li sayyidina Muhammad indi. loolu nag maanaam benn baat boobu fees na àdduna laa wax ci ndaw lu mën a doon la mu wax loon Muxtaar ad-Daymaani yi. benn way ci biir li mu wax Muxtaar ad-Daymaani ma ngi ko tàmbalee alayka yaa Muxtaaru bi ijtihaadi fi kulli saatin ala rasaadi. waxtu wu ne na nga ne ci njub ca faram. waaye wanaa i kulli ma naxal jalilu wa cheikh bi ma jaa bihi rasul, boo gisee ma génne ko ci dafa doy. doy na waare, doy na bijjanti, doy na teg xale ci yoon. Sëñ Tuubaa nee na yow mi nga xam ne ab jullit nga, wanaa i na nga teet kulli ma naxal jalilu, lépp lu yàlla tere. après nag da ngay dem nga gëstu lan la yàlla tere nga bàyyi ko. wa cheikh bi ma jaa bihi rasul, nga dem gëstu ji lan la sayyiduna Muhammad andi nga nekka. Sëñ Tuubaa nee na yaa ayyuhan naasu u'budu rabbakum, nit ñi jaamu leen seen borom. ñu ko Mbàkke nu muy jaamoo suñu borom, mu ne bima bihi xayrul wara jaakum. Sëñ Tuubaa wootewul lu génn lislaam, defu fi lu génn lislaam. lu ngeen dégg ni def nañ ko nag nit kuñ ko def nga dee, waaye lislaam a taxoon nu def ko moom. lu ngeen dégg ni def na ko gaa ñu tële nañ ci, waaye lislaam a tax mu def mësta génn lislaam. diini kitaabul Mustafa laa xayru la wax, laa xayru. sama diine mooy téereb Sayyiduna Muhammad bi, lu dul moom du sama diine, laa xayru. bàyyi tere yàlla yi, yàlla dalay moytu la lor. loolu la digal ku nekk ci moom Cheikh Amadou Bamba mu wax ni saa bu ngeen demee ba yegg terminus, xam nga fuy terminus? mooy xululi ramsi. Sëñ Tuubaa nee na tallaahi laysa yanfau sax gada inda xululi ramsihi gayru huda. Sëñ Tuubaa nee na maa ngi waat ci yàlla ni ku ñu takk sa tànk takk sa loxo teg ci kuusu bàmmeel amul lu lay jëriñ lu dul njub. inda xululi ramsihi gayru huda.
wallahi laysa yanfau sahada ma ngi ko wax ca muqaddimat Nahju Hudaayil Haaj. kon lii nga wax léegi sëñ Mansour ni moom la ngañ fexe ba xale yi def ko ci daayira bi, amul tux, amul fóor lu bon, amul naan, di daayira ci waxtu wa jot ngeen dem, loolu mooy ndigalul Sëriñ Tuuba. mbirum sëñ Tuuba saa boo demee ba gaañe bëgg a dugg rek sëñ bi génn na moom, ndax moom daf ni man njariñ laalu am lëg lor. lii tax yàlla di ma dimbali mbindeef yépp di daw di ma topp. wallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri za nafain bila dararin. kooku nag ku muy sa sëriñ baax rek nga war a def. dinaa wax soo waxtaan yu bari ni maa la gën sëriñ jëru la wax. nit ki bu xamee ne yaa ko gën dina xam ni ki la waajal ak ki ko waajal bokkul. bu kenn wax kenn maa la gën sëriñ. waaw baaxal rek yow baaxal rek boo baaxee dooni kenn maa la gën sëriñ. barke borom Touba sëñ Touba yarul kenn ku daa nelaw guddi. yarul kenn ku daa nelaw guddi. ku ngeen dégg ni sëñ Touba ko yar na ngeen xam ni daawul nelaw. qumil layla illa qalila nisfuhu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila. ku sëñ Touba yar fii nga nekkoon, doom ju sëñ Touba am fii nga nekkoon. kaanu izal laylu arqa shitra za halakin qaamu siraan li ihyaai dujunnaati baawo fuddoolan bi zikrillahi xaaliqihim fa nawmu fii layli baawo bil munaajaati. sëñ Tuubaa comme yor daawoo nelaw guddi parce que ñoom dañoo xamoon ni temps bi day daw te fañ jëm ëllëg lañ fa war a fàggu ci temps yi di daw lañ koy fàggu. moo tax wutaluñu woon ay heure noppaloo amuñ ko woon. mag ñi dañ daan naafile téeméeri rakk boo xëyee fekk leen ci tool yi. ñi sëñ Tuubaa yar dañ daan naafile téeméeri rakk ñu di def kaamil bi ñaari rakk. si Abdourahmane Lo ñaari rakk la daa def kaamil bi. te boo xëyee fekk ko muy joxe bind. boo xëyee rek yow loo teel yow fekk ko mu ngi joxe bind. sëñ man dama Mbàkke téeméeri rakk la daa naafila boo xëyee fekk ko ca tool yi moo dàq na bay ci réew mi te téeméeri rakk lay naafila guddi gu yàlla sàkk ba am 75 ans. sëñ Abdourahmane Lo kaamilu alxuraan lay naafila ñaari rakka ba am 90 ans. bi ma amee 90 ans sëñ Basiru Mbàkke sëñ Tuubaa da koo xëy si bis nuyoo ñu ni ko sëñ Basiru fi ñëw mu daat koy dalal. sëñ Basiru toog mooy wajuru sëñ Muntaxaa mi ñu ko daa am loo waxante woon ak sëñ Tuubaa kat te mu tegoon la ci naafila kaamil bi ñaari rakka guddi gu yàlla sàkk te ma xam ni fi mu toll nii sa juróom-ñeent fukki at moom jege na mbaa mu mat ma bëgg nga bàyyi ma la ci aw nga dallu li nga dese ci ak dund. mu ne ko Mouhamadou Basir mu ne ko waaw mu ne ko tey jii nga fi ñëw biig ci guddi suratu mulki laa fàttalikoo ni maa ngi ci taxaw bu njëkk. suratu mulki nag imaam xam na ku tàmbalee laal alif lam mim zalikal kitab gannaaw Faatiha ku ko tàmbalee di taxaw ba wax tabaarakal lazi bi yadihil mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir nga door a fàttali yaa ngi taxaw bu njëkk. kooku xam ngeen ni toqiwul de fii la mag ñi nekkoon. sëñ Abdourahmane Lo sëñ Daam fii la nekkoon. ku sëñ Tuubaa yor noonu nga mel parce que sëñ Tuubaa yàlla ko may xarañte transformé doomu aadama. sëñ Tuubaa dafa mën a transformé nit bu la jàppee bu bàyyee rek Ahmadou Bamba ngay nekk moom nag mooy Xaadimu Rasuul kenn du doon moom waaye fu mu mës a jàpp ba bàyyi la am Ahmadou Bamba la def ci jaamu yàlla ci bëgg yàlla ci bëgg lu baax ci bañ lu bon ci bañ a desal dara adduna ci ragal sa borom kese ci di xalam sa borom ci bañ a fàtte yàlla sëñ Tuubaa ngay daal di doon bu la bàyyee rek Ahmadou Bamba ngay nekk moom nag mooy Xaadimu Rasuul laay kenn du doon moom bu mu bare ci yow rek Ahmadou Bamba nga Cheikh Ahmadou Bamba nga ci saa si ak noo mën a tudd ak foo njibbi ak noo sant ak foo dëkk Cheikh Ahmadou Bamba nga sëñ Tuubaa ku mu jàpp bu la bàyyee Cheikh Ahmadou Bamba ngay doon. man ñëpp ay borom Tuubaa lañu woon
waa daa mën a séddale loolu xeetu mën a séddaleem laa doon wax ba wax loolu. Sëñ Tuubaa daa mën a séddale mooy mbooloom mi kum ci gërëm ku nekk bëggoo doon ka ca des te ka ca des la gënal sa bopp. lu garaaw nag bu fekkee ci jikko la ak jëflante li ngay defal ki nga jàkkaar lool te Sëñ Tuubaa yar ko doo ko def ci sa bopp yow doo ko terale sa bopp ni nga koy terale waaye doo bëgg lim yor ndax li nga yor doy na. Sëñ Tuubaa kum defar ba gërëm la say taalibe li ñuy gëm mooy li sëñ bi yoroon diw la ko jox sunu sëriñ la ko jox. Sëñ Tuubaa mooy l'universel mooy koo xam ni koo sédd ak njabootam gëm ni li nga yoroon yëpp moom nga ko jox. Sëñ Tuubaa noonu la mbiram demee suñ tollu seex sëpp ñii wuyoo njaay ñii wuyoo jenn ñii wuyoo joxaane ñii wuyoo faal seex sëpp ñi Sëñ Tuubaa gërëm ñëpp boo ko dem këram ñi ko gëm dañoo yaakaar ni li Sëñ Tuubaa doon joxe moom mii la ko jox kookoo mën a séddale ki séddalee noonu moo mën a séddale. ñi bokk Daaru Musi pour ñoom sëñ Daaru Musi yor lépp Ibrahima Fati sami ci béy waa Daaru Karim pour ñoom sëñ Masamba la Sëñ Tuubaa jox yëf yi waa kër sëñ Balla Coro noonu waa kër sëñ Issa Diène noonu waa kër Cheikh Ibrahima Fall noonu waa kër sëñ Modou Fadiama Ñang noonu waa kër sëñ Darou Assane Ndiaye noonu waa kër sëñ Mouhamadou Lamine Gueye Firdawsi noonu waa kër Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye boo demee Lan Sarr sëñ Bassirou Sarr jaamu Sëñ Tuubaa rek sax doy na leen ñoom. Sëñ Tuubaa moo mën a séddale kookoo mën a séddale kër goo fi dem def na fa ab sët boo xam ne sax doyoon na waa kër ga sëkk kër goo fi dem rek. boo ñëwee Daaru Salaam li Sëñ Tuubaa defal sëñ Gaawaan lu particulier adduna bépp xam na ki doon wax fii léegi sëñ Mansour la dafa wax ni soxna Anta Ndiaye Mbàkke mooy woy juróom boo déggee maam Samba Ndiaye bi muy way maam Samba Ndiaye bi muy way soxna Jaara boo déggee mu wax ni looloo waral sëñ Gaawaan di rakki Bàmba di jaamam mooy soxna Anta Ndiaye Mbàkke mooy bàjjanu sëriñ bi moo tax muy rakkam di jaamam moom moo jëli soxna Jaara waaw souvent su may waxtaan loo ci soxna Jaara sax soxna Anta Ndiaye laay waxtaane xam nga lu tax soxna Jaara dogalu yàlla la waaye kenn du baax ba yegg ci soxna Anta Ndiaye ndey Sëñ Gaawaan laa wax saa bu ma jigéen ñi di waxtaan loo ci maam Jaara ñu gën a bëri booy seetaan discours yu may def ci maam Jaara soxna Anta Ndiaye rek laa leen di waxtaanee bu ma noppee ni leen soxna Jaara dogalu yàlla la xam nga lu tax mooy jenn jigéen bu fi baax ba mel ni soxna Anta Ndiaye way jur maam Seex Anta jigéen a dul baax laa la wax ba mel noonu baax ci maam Anta Ndiaye la yam waxal lim def yépp jigéen ñi waaye duñ ko roy duñ ca yegg ñett a ngi ñett yu jafe la bi ci gën a mujj bi ci mujj nag moo ci gën a jafe maam Anta Ndiaye ko def bi njëkk mooy li ko indi kër sëñ Mbàkke Mor Anta Sali buntu gàcce la fat ñëw ci kër gi toog fi ba gis mbokkam mu mbokkal baay mu gis doomam doom ja baax te am fukki at ak ñeent rek mu ñëw ci ki nga xam ni moo ko yor muy sëriñam bi ko yàlla booleel muy moom rek mu ni ko astawaalo Mbàkke sa mbokk mu baax ma am na doom joo xam ni ku ko jël da nga ca am ku baax ma bëgg nga yónni ma wutali la ko xam nga jigéen ñi duñ roy boobu moom bi soxna Anta Ndiaye def jigéen ñi duñ ko roy ñoo ngi nii di ma xool baal leen ma xàq waaye du ngeen ko roy waxuma la bàyyil ma wuti ko waaye yow boo ko wutee rek da ngay am problème buñ déggee ni yaa ngi koy waaj a wutit am nga problème moom nag dafa gis ku baax wax ni ku ko jël di nga ci am doom ju baax yéenewu ko ku dul ki mu nekkal di liggéeyal yàlla moo wax sëñ Mbàkke Moor ni ko soxna Anta Ndiaye soxna astawaala sa mbokk mu baax ma am na doom joo xam ne ku ko jël di nga ci am ku baax ma bëgg nga yónni ma mu wuti ko maanaam li ko sëñ ba tontu kuñ ko tontu da ngay maye feet sëñ ba dani ko Anta Ndiaye Mbàkke de sama kër gii man nii maa fasul yéene nga ndaagoon doo fekk génn jigéen mel ni da ngeen a yem xàq ci man maa ko fasul yéene ci sama kër waaye xam na ni sëñ ba sunni la mu koy xool di ko xool ba mu yàgg mu ni ko santuma la ko de yàlla la ko sant
maa ngi jégalu ci wax ni pour xale yi xam nag moo tax ma wax ko waxuma ko pour ñàkk teggin aawo bi fi nekk moom kese ci kër gi moom la ñu wax ni du ñu jële jenn jigéen nga yem ak moom doole ci kër gi waaye moom mu ni tekk ba mu yàgg mu ni sëriñam bi santuma la ko yàllaa la ko sant daal di dem ca nisaa yi ni ko sa borom waxoon fankihu maa taaba lakum mina nisaa'i masnaa wa sulaasa wa rubaa imaam nee na Mansour bëggul dégg aaya bi oh sama grand ah yàllaa ko wax de bu ko bëgg a dégg ko bëggul a dégg ko imaam yàlla wax ni takk leen li tey ci yéen ci jigéen maa taaba lakum minan nisaa'i masna wa sulasa wa rubaa waaye nag wa in xiftum an la taadiloo fa waahidatan kon xam naa Mansour loolu la bëgg a dégg wa in xiftum bari na luñ mën a firee wa in xiftum bi bu fekkee da ngaa ragal coow sax mën nañ ko koo firiloo ndax am na gars yoo xamante ni delloo avance rek ci lañ dëkk ak jënd glace les xale yi naan diw jënd na glace am na gars yoo xam ni ci mbedd mi ay jantal grand lañ ñàng lool am fulla waaye bu ñu ne yulub ci daara ji jënd glace li gars yi naan delloo na avance am na ñu mën a delloo avance xam naa ñu mën a delloo avance ndeysaan jërëjëf ba jazakallah sama gars yi bari na ñu mën a jënd galaas de mais dañoo xam ne seen njëbbal yi soxna yi lañ ko jox bu yàgg dañuy wax sëñ bi ci yow laa jébbalu rek waaye jébbal nañ ci soxna yi bu yàgg doy na waar waaye soxna Anta Ndiaye Mbacke way juru maam Cheikh Anta xam nga sëñ Abdoulaye Mbacke boo gisee ma insisté ci soxna Anta Ndiaye damaa bëgg doonte ñaari baat laay wax ci maam Cheikh Anta ngeen xam li way juram def rek ba tax mu mën a am loolu moom soxna yi nan góorgóorlu sëñ Abdoulaye Mbacke daa am ko toog ci jotaayam ñuy waxtaan di waxtaan ba tudd soxna Marema Jaxate way juram kooka ni sëñ Abdoulaye Mbacke xanaa nday ci yëf yi la mu ne ko tuub ko ndayay lépp tuub ko ndayay lépp ndayay lépp jooju nag moo tax ma la indil soxna Anta Ndiaye Mbacke mooy biographie maam Cheikh Anta waaw ba ko Baye Moussa Ka di martial daa wax ni soxna Anta Ndiaye wàcc nga jur nga yaaram jur ilimaan gàlliwu leen ci maaram kii Sëñ Tuubaa waxoon na nga jiite ba gàmmu ga soxna Anta Ndiaye ko jur moo remplacé Sëñ Tuubaa ci jàkka ji moo tax maam Anta Ndiaye wàcc nga jur nga yaaram jur ilimaan gàlliwu leen ci maaram sëñ Gaam Poroxaan la feeñee Njaaba Kunda lañ ko tudde parce que boobu ñu ngi waaj a jóge Saloum maa ngi dégg sëñ Mansour di ko wax léegi bi mu matee jàng ku tudd sëñ Ñang lañ ko jox fii ci Bargny Géej ci Ndakaaru la ñu indi maam Cheikh Anta ngir mu jàng si bi ñu nee sëñ Gaawaan Ndakaaru Bargny sëñ Ñang yor ko di ko jàngal bis jot sëñ Mbàkke Mor Anta Sali yónni fa borom Touba ñëw fa génn sëñ Gaawaan bàyyi daara ji toppi ko li nga wax sànq ni sa maam moo bëgg borom Touba sëñ Gaawaan bi muy bëgg borom Touba xamul luy bëgg maam Cheikh Anta nee na sëñ Mbàkke Mor Anta Sali dañoo jiite ci daara ji sëlmal sëñ Tuubaa ni asalaamaaleykum ni kii kan la nee na ma ne ko man la Seex mu ne ma faj naa sa aajo te booba xawma luy aajo waaye bi muy toppi borom Touba di bàyyi daara ji Bargny booba 6 ans 7 mois la am juróom benni at ak juróom ñaari weer la maam Cheikh Anta am Cheikh Amadou Bamba ñëw ci daara ji mu toppi ko waa daara ji génn di ko dabi ba mu tolloo pont Bargny bi mu seey ci ndox mi indaale woon na dara de sëñ Touba la kenn xamul lu mu doon waaye maam Cheikh Anta indaale na dara 6 ans 7 mois mu seey ci ndox mi ba ñee naagu ni daa naaw mbaa mu dee mbaa mu dellu ci kër gi ñu dëpp mu génn
di dox ay naar jàpp ko booba nag naar yi dañ daa def bu ñu la jàppee dañ lay génne réew mi jaay la nga doon ab kawri bi sëñ Mbàkke Mor Anta Sali yégée ni maam Cheikh Anta da doon toppi borom Touba te jotu koo dab te kenn xamul fu mu ne ndeke naar yi jël nañ ko ci la bind ay lettre mu wër dëkk bi ba mu yeggee Louga ca sëñ Makka Bara Gueye sëñ Bara Gueye Makka Bara ma xaali yaa ngi dégg ñu kii sëñ Moussa Ka koy wax ci natt yi mooy Makka Bara Gueye gële ca Louga waaw sëriñ Makka jot lettre bi naar yi ñëw fa ëndaale kooka ak ndawaay ba mu xool ko muy nurub sërif ndax xonq ga mu ni ko yow noo tudd mu ni ko Cheikh Sidil Mokhtar laa tudd mu ni ko koy sa waajur mu ni ko sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali mu ni kii lañ fi doon lay fekk naar yi dañoo bëggoon a jàll ak moom mu téye ko delloo si ko wax nañ ne bi mu ko ëndee keroog sëñ bi mel na ni kuy yedd maam Cheikh Anta sëñ Mbàkke Mor Anta Sali nee na ko Cheikh sa mbokk yi ñoo am xam-xam daara ji boo gisee ma yóbbul dama bëgg nga am xam-xam mel ni sa mbokk yi maanaam mu ni tekk ak tuuti waay ba suñuy nopp ñun ñi koy wax nag ak ñi koy dégg ñëpp waaye la muy tuuti dañuy sigget ni way juróom ba lu ma mën a xam ci àdduna te fekk ma sori Ahmadou Bamba mii ñàkk koo xam te jege Ahmadou Bamba ma ko gën waaw juróom-ñaari at yu matagul la sëñ Gaawaan tontu lii lu ma mën a xam te sori sama mag ju baax ji Ahmadou Bamba ñàkk koo xam te jege ko ma ko gën a di ko gis heureusement booba la fekk sëñ Abdourahmane Lo mi ma doon tudd ñëw ëndaale alxuraan ju rafet ba noppi ñëw ci université bi sëñ Mbàkke Mor Anta Sali di wut ci xam-xam sëñ Mbàkke Mor Anta Sali jox ko maam Cheikh Anta mu mottali alxuraan ja ci wetu Cheikh Ahmadou Bamba la mottali alxuraan sëñ Ndaama yeggale njàngam sëñ Mouhamadul Mamoun turandoo kii toog sëñ Ndaama ko jàngal sëñ Modou Roqaye taawu turandoo kii toog sëñ Ndaama ko jàngal moo jàngal maam jàngal baay jàngal sët sëñ Abdourahmane Lo moo jàngal maam Cheikh Anta jàngal sëñ Modou Mamoun taawam jàngal sëñ Modou Roqaya taawub sëñ Modou Mamoun kenn nit a leen jàngal alxuraan xanaa sëñ Daam jàmbaar la mooy ki ma la doon wax moo doon jullee kaamil ba 90 ans moo jàngal maam Cheikh Anta moo yeggale alxuraan yi maam Cheikh Anta moo jàngal taawub maam Cheikh Anta sëñ Modou Mamoun kii turandoom ak ku ñuy wax Cheikh Ibrahima Lo ma sëñ Touba joxoon doomam ja tudd Soxna Mbène Ngaabu ñaar ñooñu lañ mës a dégg sëñ Touba génnee ci làmmiñam ne amuñ bàkkaar waaw kii turandoom sëñ Touba day wargalu sëñ Modou Mamoun sëñ Touba day wargalu daal di wax ni na ko ku amul bàkkaar defar daal di tàbbi ci biir ñu bari toog kenn laalu ndax kenn assuré wul boppam mu jékki-jékki ni tëll ne ana warga wi defar nan ko ñu ne ko ah Mbàkke warga wi de daa am lu tax defarul ndax daa am loo ci gàll mu ne xanaa Muhammadul Mamoun sama moom nekku fi ñu ne ko ah kay mu ngi fi mu ne na ko Muhammadul Mamoun defar Muhammadul Mamoun amul bàkkaar na ko Muhammadul Mamoun defar Muhammadul Mamoun amul bàkkaar sëñ Tuubaa bu daan tëju xalwatu turandoo kii lay tëjuwaale turandoo kii li mu am ci sëñ Tuubaa benn doomu sëñ Tuubaa amu ko ci moom sëñ Modou Mamoun du doom du kenn ku am li mu am ci sëñ Tuubaa sëñ Modou Mamoun yàlla ko defal xusuusiya ci Cheikh Ahmadou Bamba moo ko daa xambal taal bi ca gànnaar mook maam Serigne Sarr moom Cheikh Ibrahima Sarr Njaay ba muy dem gànnaar da koo yóbbaale moo ko daan xambal bi mu dellusee ba nekk fii ci njaareem buy dugg xalwatu Cheikh Mor Talla Fall maam Cheikh Ibrahima Fall lay woo mu ñëw mu ne ko Mamar Sëñ Tuubaa ko tudd Mor Mamar la daa wax Mamar Cheikh Mor Talla Fall wuyu mu ne ko Mamar dañuy tëju di yàlla ak suñu borom ñun ak yow ak Mouhamadul Mamoun ñooy tàbbi ci biir Mamar bu ma soxlaa dara yaa koy wuti bu Mouhamadul Mamoun soxlaa yaa koy wuti mooy Modou Mamoun moom du génn fii ak génn sëñ Modou Mamoun rek am ci loolu ci sëñ Tuubaa moom la sëñ Tuubaa daan tëjuwaale xalwatu ku jubóom yàlla kooka moom borom Tuubaa su daan déyaaleeg boromam sëñ Modou Mamoun a koy fegg te du génn nag sëñ Modou Mamoun du génn fii ak Serigne Touba génn ndax Cheikh Mor Talla Fall maam Cheikh Fall lay tëjuwaale ak sëñ Modou Mamoun waaye danaan Cheikh Mor Talla Fall Momar lu ma soxla yaa koy wuti lu Mouhamadul Mamoun soxla yaa koy wuti sëñ Gaawaan a bëgg sëñ Touba moom loolu murid yëpp dégg nañ ko waaye bëgg daa mujj reflété ba remise ko sëñ Touba bëgg
sëñ Tuubaa moo bëggoon ci maam Seex Anta boo gisee jagle yi maam Seex Anta am yépp sëñ Tuubaa ko bëgg da daan wax ni moom borom Tuubaa bu leen ma xool ci seex ndax damay fay bor ci moom te noppeegu daana wax loolu. waxoon na Alaaji Yusufa Baabu na it moom suñ mag bi Alaaji Yusufa Baabu dafaa xëy si suñ mag bi ubbi maam Seex Anta bi ko sëñ Tuubaa joxee 99 personnes yi 99 personnes yooyu ko sëñ Tuubaa joxoon ku ci sëñ Tuubaa gisaat dala naan xanaa seex la yónni maam Seex Anta da leen a far doy ba dematuñ ci sëñ bi ñoom. Alaaji Yusufa Baabu bi mu nuyoo borom Tuubaa suba googu sëñ mag bi dane ko xanaa seex la yónni mu ne ko waaw Mbàkke moom mu ana lu mu wax mu ne nee na nga jox ko ñetti téeméer sëñ Gaawaan yónnee laaj borom Tuubaa ñetti téeméeri dërëm mu ne ko ana lu mu koy dee mu ne ko nee na da ciy wut avocat sëñ mag bi ni Alaaji Yusufa Baabu xanaa néew ma leen woon ngeen wax seex mu bàyyi bëre ndax moom ku mu lewtoo bu may tàmb ci yelam yi du ma ko yëg bu may dal ci kaw yelam yi ku seex lewtool bu may dal ci yelam yi du ma ko yëg su ma ko tey damay jékki-jékki rek dal ci yelam yi koo koy sëñ Gaawaan ci sëñ Tuubaa dëpp tukki sëñ Tuubaa maam Seex Anta ko ma sa am ci àdduna dëpp tukki laa la wax dëpp tukkee gën a garaaw xam nga ba mu nekkee ca lambar na la toog di wax li sax wa ruddani ila daari salaam yàlla ubbil say buntu te delloo ma daaru salaam li jut jërëjëf li jut bi rawbati ila daari salaam moom feloon na signal bu yàgg xam ñëpp xam ne daaru salaam la jëm moom xaw ma kañ lay ñëw Sénégal waaye daaru salaam la jëm waaye di tukki ba tolloog Bambey la def bis moom sëriñ bi gawar gi topp ko ñu bari lool ñu topp sëñ Tuubaa mu ñëw ba tolloog Bambey téye ñëpp taxaw mu ne ana seex sëñ gawar ñu ko tolloog moom mu ne ko seex fii du caapee maam Seex Anta ni ko ah kay Mbakke Bambey caapi la tudd sëñ Tuubaa ni maam Seex Anta fii du caapee mu ne ko ah kay Mbakke sëñ bi ni tekk ba yàgg ne ko ana nu mu def ak sa dëkk bi nga sanc sañ la koy dàkkantale mu ne ko gaawaan mu ne ko waaw mu ne ko Mbakke caapee sunub teeru ñun waa gaawaan caapee sunub teeru parce que 19 kilomètres si biir sëñ Tuubaa ni tekk ba yàgg ne ko seex diggoon naa la ngan nan jàdd ma gane la daal di dox 19 kilomètres si biir gane ji maam Seex Anta ba mu yeggee bi mu duggee ci néeg maam Seex Anta daa julli ñaari rakka gestu muuñ sëñ gaawaan booba gaa lay gis muuñum sëñ Tuubaa rek nga maam Seex Anta ñëw daa moon xaas ci moom daa gestu muuñ ni ko seex ñaata fan laa fi def maam Seex Anta ca ngor ga mu ni ko ah Mbakke day mën nga ma jamono lool waaye li lay topp kenn mënu leen a dundal ñaanal ma rek te def néeg booba sëñ Tuubaa jullee woon fa la way juru kii gën a jamono ak sëñ Ibra Astu Caam mu maam Seex Anta sëñ Sam Mbakke Daaru Salaam sëñ Ibra Astu Caam mu maam Seex Anta ci néeg bi sëñ Tuubaa julli woon ci gaawaan lañ gën a jamono li sëñ Tuubaa wàcc liggéey foofu la fekk maam Seex Anta sëñ Sam Daaru Salaam sëñ Ibra Astu Caam dafa am sëñ Ibra Ndar am sëñ Ibra Astu Caam sëñ Ibra Astu Caam ak sëñ Sam Mbakke Daaru Salaam ñoo ganee jamono fu sëñ Tuubaa jullee woon sëñ Sam mooy juru kii sama ginnaaw doon na maam Seex Anta it sëñ Sam doon na maam Seex Anta sëñ Sam doon na sëñ Gaawaan kon kooka ku amoon ay jagleel ci borom Tuubaa suñ man soo ma naan ngan gi waaye avant ngan gi dafa am bis bu dàq ngan gi waaw 11 novembre 1902 di samedi di juróom benn fan ci weeru Saabaan ama kasasin 1320 ci gàddaayu Rasulullaay bato bi taxaw fii 3 heures de temps murit yépp ñëw ba mu des sëñ Abdourahmane Lo sëñ Mbakke Buso borom Darou Mouhty murit yépp ñëw Ndakaaru am ñu leen di ruumandaate naan leen yéen ki ngeen di xaar est-ce que indi luñ leen ab néewam ñépp na fi bato bi tëju 3 heures de temps kenn xamul lu xew ci biir ki njëkk a ubbi bato bi mu wàccee ba yegg si ci suuf dane kii est Sidil Muxtaar kan mooy Sidil Muxtaar ci yéen maam Seex Anta ni ko man mu ni ko répond sëñ Gaawaan nee na ma waaxu teg gi kol gi ci baxa bi teg ko ci sama ndigg ni ñaadal nee na si maam Seex Anta nee na bi ma bàyyi koo ci nit ñi jëm ci gaal gi diggante boobu ku nekk bëggoon na di Sidil Muxtaar ku nekk bëggoon di seex te bëggumay kenn si dente Njaay loolu rek doy na loolu dàq ngan gi xanaa xamoo ñëpp na fi sëñ Tuubaa laaj kenn
ki njëkk a jóge Sénégal fekk borom Touba sëñ Mouhamadou Lo la tudd 1 an la dox 12 mois talaata la fi bàyyi ko bi talaata ji dellusee ca 12e mois la nuyu suñ Touba ca cercle militaire ba ca Mayumba waaye bi mu ko nee saa loxo dañu ko Ahmadou ñëw nga mu ne ko waaw mu ne ko ana Cheikh Anta sëñ Modou Lo nee na sëñ Touba sëñ Gawane la ma njëkk a laaj nee na waxtu julli yu jot mu ne ma noddul nee na ma nodd mu li xam loo ma li xam nee na mu kabar may jottali ba mu ne asalaamaaleykum ni wargal xool ma nee na ma xool ko wàcc sama gis mu ne ma Mouhamadou Lo santal yàlla nee na ma naan alhamdulilahi rabbil alamin mu suuf si maa fi njëkk a sujjóotal sa borom yaa ci topp keroog ba mu waxee séjour bi ma tubaab bi joxoon jeex na war a bàyyi ko foofa ci cercle militaire bi ñibbi Sénégal sëñ tubaab dañu ko diw nangam diw nangam diw nangam diw nangam diw nangam yóbbante yi bari na waaye mu ne ko neel seex nam na wàcc te ñëw maam Seex Anta rek a dégg loolu mooy seet borom jagle kay mooy sëñ Gaawaan sëñ Tuubaa ne ba Gabon nit góorgóorlu ba def 12 mois ci yoon wi di solub dëmbri xaw a xaru sax bi mu waree gis sëñ Tuubaa bi mu ko leer ne sëñ Tuubaa Mayumba la nekk daa xaru ndax dañ koo jox garabu constipation pour muy naan benn doom mu naan boîte bi pour ñu wàcce ko bato bi jaare dal ko ñu wàcce ko bato bi mu nar a dee ca ngoon nga ba mu féexee la gis borom Tuubaa dafay xajul waaye kon ma nettali ko waaye bi mu nee saa loxo borom Tuubaa suñ Modou Lo da nga ne nee na bi ma joxee loxo borom Tuubaa su jóot nee na bu mu téye sama loxo dana ma Ahmadou ñëw nga ma ne ko waaw ma ne ma ana Cheikh Anta ñaata nit la bàyyi ëllëg sëñ Tuubaa bàyyi Sénégal ñaata taalibeem la fi bàyyi waaye sëñ Gaawaan la laaj bi ñibbi si jotee ñaata taalibe la fi sëñ Tuubaa bàyyi sëñ Gaawaan la ni na ñëw moom la nam doy na ci sëñ Gaawaan nag ay jagleem ci borom Tuubaa kon ngan gii ngay wax bu ma ko waxee mën naa joxe rajo bi sëriñ bi daa jóge benn fan ci weeru koor la départ Louga kër maam ma siise ma ngóone fa la ko sëñ Basiru Mbàkke gisee est-ce que xam nga ni bu fekkoon tubaab bi wax na dëgg sëñ Basiru doon càttum sëñ Tuubaa te yowmal xiyaam la koy gis sëñ Tuubaa daa départ jëm géej ba noppi sëñ Basiru door a gën a jamono kër maam ma siise ma ngóone la mu andil sëriñ Tuubaa sëñ Basiru Mbàkke foofa la wooye sëñ Modou Lo Dagana mii ma la wax ni moo ko fekki woon ni ko Ahmadou Lo demal waadaan nga laaj Moor Jéeri su la waxee ni moo ngi nii nga ne ko Cheikh Ahmadou Bamba nee na nga ñëw jox ko sa bopp ci saayir jox nga ko ci baatin ba noppi sëñ Jéeri waadaan sugu kër maam ma siise ngoone la fekk borom Tuubaa fekk mu tudd ko fukki doom ak ñaar te mus koo gis tudde soxna Jaara juróom benn doom ñuy 18 sëñ Jéeri waadaan sugu sëñ Basiru Mbàkke foofu lañ ko indi benn fan weeru koor la fa borom Tuubaa déparé di escale am yooyu ma nga njëkk a taxaw ci juróomi fan ya Sànnoosi la taxaw ñu ne sëriñ bi tubaab bi yóbbu woon ñëw na sëriñ bi tubaab bi yóbbu woon ñëw na waa dëkk bi daw sëriñ bi tubaab bi yóbbu woon a fi ñëw sëriñ bi tubaab bi yóbbu woon a fi ñëw ki ko njëkk a nuyu mu ne ko ana kër Siréloo mu ne ko Siréloo ab surga la rek daanaka amam demeewul noonu bul wàcc ci këram wàccal ci kër njaatige yi mu ne ko Siréloo la ma sama borom wax ni mooy wàllu wuy fanaan ci dëkk bi naa dem ca moom ka ko yor boole nu yor ñoom ñu ngi wax ni Siréloo nit a ko yor Sëñ Tuubaa di leen xamal ni Siréloo yàllaa ko yor naa dem ca moom ka ko yor boole nu yor mu dem kër Sëriñ Siréloo dafa weeru manqué ñaari fan bisu korité dañuy tëll moom borom Tuubaa di dox garab gu mu romb aw xaban ñu yeew ko fa te kat Baafali amuloon ginaar 1897 ca Baafali amul ginaar waaye bi mu nee tëll premier koor gi ko fi fekk parce que Saabaan la Sëñ Tuubaa ñëw Sénégal bu ko fàttee baraxlu weer wi tudd baraxlu nga xam ne bu deewee kooray ñëw weer woowu la Sëñ Tuubaa ñëw Sénégal dem Ndar ñu signé mu jaar Louga benn fan weeru koor mu déparé Louga wàcc Sànnoosi def fa 19 jours presque wala 24 jours bu mu defee 24 jours ci la ñu wari mu xëy ni tël garab gu mu romb aw xaban yeewee ci buy dox nag boo ànd ak moom da ngay daw ndax moom wali taqudu suu la waxta tala bi ataytanil jami aduna sala bi wali taqudu suu la waxta tala bi buy dox day mel da ngay daw pour mën a tolloog moom suuf see rabalu Sëriñ Siréloo Sànnoosi sant ko mu ne ko Siréloo ana lii lu mu doon maanaam nag yu bari yi mu ne ko Mbàkke tund Kajoor gépp yëg ni fii nga waree moo tax ñu indi ko fi mu ne xanaa fay na goog Baafali ga Cheikh Bamba naan sans korite Sànnoosi fay na gawoon ca Baafali kikkoosi daal di julli dëpp ni Siréloo woo waa dëkk bi ma ñaanal leen
sëñ Seeloo bëgg a daw dugg dëkk bi mu ne ko taxawal mu taxaw mu ne ko mbooleem luñ ma jox te muy dund moo ngi jooy ngir nara bañ a bokk ci sama ngan gi nara bañ a bokk ci sama ngan gi na nga leen defar fii ak ñetti fan ma nekk ko ñu defar liñ joxoon Sëñ Tuubaa lépp nit ñi dundee ko ba mu amee ñetti fan ba Koré amee ñetti fan mu départ ba mu amee 20 jours ba mu amee 20 jours la Sëñ Tuubaa ñëw ba jant di so mu campé ndaanaan du bettee jàmbaar du bett Sëñ Tuubaa mooy ñëw ba jant bi so mu campé bàyyi ba lëndëm dugg ba mu lëndëm mu ne diw yokkal sa jéegooy fas demal ni Seex Anta maa ngi ñëw. wax nañ ni keroog maam Seex Anta dafa jënd ay tisi di ko wodde kër gi di ko wodde néeg yi sëñ Afe mii ma la doon wax moo bëkk néegu Sëñ Tuubaa diirub li Sëñ Tuubaa nekk Daru Salaam lu dugg ci moom moo ko dugal diw mu ni Mbàkke mu ne ko yokkal say jéego neel Seex Anta maa ngi ñëw. maanaam ni bi kooku yegsee dafa dugg fekk fatu nañ ba noppi mu dugg ci ëtt bi xam ni ñii fëgg fii naan ana Seex xaju fi ndax Sëñ Tuubaa ngi ñëw mu yuuxu Seex Anta sama ju baax ja nee na moo ngi ñëw nee na porte yi def tell lampi photophore yi tàkk Daru Salaam mel ni bëccëg jàmbaar du bett de su gaawaan takk ndigg li gàttandu borom damay ñaan nga naa ma jógal taxaw may ñaan jaan ak borom Tuubaa saa yu xëyee bu defaree li nit ñi xéwloo ba noppi daal di defaral mbaam yi sànni tan yi sànni ci ginnaaw daal di defaral mbaam sànni ko tan yi ci ginnaaw sëñ gaawaan maanaam ngan gi na ko tan yi yëg am amee une semaine mu tër doomu aadama Sëñ Tuubaa goreel koo koy maam Seex Anta jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf dama bëgg ñu jox ko addi maam Seex Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan sëñ saa yi mënoo bàyyi faaw ko laal ci Cheikh Ibrahima Fall man xam naa li xew ni waaw loolu yëg-yëg li ma bëgg mooy ñu la ko addi maam Seex Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan maa ngi ñaan ko jox addi sëñ Gaawaan nekk sa yàlla ko jël di ordonnance sëñ saa yi mi li mu doon wax dafa garaaw lool yàlla ko doon soxla lii la koy jox sax jëriñu ko dara ndax